Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mbokki julit yi mbokki talibé yi ñi ngi leen ñu ngi di leen ziaré di ñaan suñu borom di ñu défal jamm fi ñu mëna nek suñu hikma bi nak tay day wax né la tabhas an qimatika fi uyunin nasi ibhas anha fi dhamirika fa idha irtaha ad-dhamiru irtafa al-maqamu wa idha arafta nafsaka fala tadur yadurruka ma yuqal hakim bi néna bul set sa valeur ci beuti nit ñi di xol nit ñi ba xam niñ la jappé ndax am nga valeur ci ñom wala dedet bul def lolu néna xolal sa bop ci sa conscience sa bir yow ci sa bop xol ci sa bop ba xam so yégué né ah yow de li ngay def li ngi sentir lepp moy lu bax la lu rafet la su boba xamal né am nga valeur waye bo yégué né yow mi de li nga def roo ko won def wala ñaaw na ci yow xamal ni amo valeur wa kon lool moy fi nga xamni fi liñ wara atté sew dundin ba xam tégana ci yoon wala téggawu ci yoon néna so xamé sa bop mu wër la né ah yow dal ku jup nga ku bax nga bu le nit ñi doon wax da nga dëng ba déwén amum jari waye bo xamalé sa bop né ah yow kët taxula égg ci ben téggé ci yoon gi bu nit ñi naan ya gën ñepp yi war nga xamné lool taxul nga gën nit ñi kon sa valeur deug fiñ koy xamé moy ci sa conscience bop yow ci sa bir xol wala li ñu wax ci sa bir xel ndax li wolof di tuddé xel ñaar da fay am ci bir mu né sa bo défé dara rek do nopi rek ci sas sa xel dana xawa wéranté man ndax lima def baxna ci sa ngay amaat ci sa bir même ku lay tontuat né la li day mom wax deug kenn amul lu ci wax rafet na ma sha Allah wala mu ne la ah ya gi na xamne li nga def mom rafetut waron nga def lu ko gën li du sa cieur xam nga ne jeerul won ngay def nangam ba jeerul won ngay wax nangam ci ñaari atté yoy rek ngay xol sa bop bu dé dal fu bax nga fa nek su boba borom valeur nga jeerul xol nit ñi ba xam valoriser nañ la wala dé so gisé na fofu awul yoon itam jeerul ngay xol ba xam nit ñi dañ la yëkëtem dañ la waccé ci su yëgal ne wacc nga ndax li nga wara def bayi nga ko te def nga lo xamne woro ko won def kon lool la hikma bi doon jangale tay moy rek doom adama yegne mom amna ci biram lo xamne jëf jum def ma wax jum wax dana ko atté wa nit ku ne am nga ci sa bir xol tribunal bo xamne lo def ma nga wax ko dana la siiser lim lay siiser nak lek lek yow ci sa bop yaay gëna xamne du la neex ndax li nga def mom mo teggu ci yoon té artiket bobu nonu du jeng mukk jamono dina day mandu lum wax ci yow rek xamal né lola ci am ñi ngi sant ñepp di gëreem di jéglu wassalamu alaykum wa rahmatullah